président Bassirou Diomaye Faye fii nga taxawoon ci kanamu sénégalais yi ne 93 nga xaraf ngay premier président bu wax ne at nangam leen ko jongal mu doon gàcce ci ñenn ñi mais say àndandoon ñu ne danga doon wane ne séeréer ay valeuram ci lël la koy jànge bokk na ci valeur yi mooy du wor du fen du tappale valeur yooyu laa lay ñaan yow nga woote ko ci sa bopp nga démissionné ci bopp nguuru Sénégal li tax mooy taxawoo comme indépendant danga taxaw ci turu Pastef ngeen am projet yow nga wor projet boobule indiwoo ay bailleur amoo relation internationale Sénégal xiif sonn Tabaski gi ñu jub xar yi seen bopp sax dañoo kontaan di jubile ndax xam ne ne amul xaalis bu ñu leen jëndee xar yi ñoom xam ne ne ren duñ dee du bari mbee du bari ma lay woo ci valeuru séeréer yooyu ngay woote ci sa bopp nga démissionné en tant que président de la République bu Sénégal ndax amoo njëriñ amoo vision attanoo réew mi te mënoo koo yóbbu te yaa ngi dugg ci xeex boo xam ne doo ko gañe te nit ñi dañuy sonn ci valeur yi nga woote woon ba taxaw di premier président bu ne sa kii bi den koo dagg 93 loolu lay delloo ci yow nga am ngor ak valeur yooyu noonu jàkkaarloog askanu Sénégal démissionné te bàyyi leen askan wi kon ñun ñëpp nañu ànd exiger démission président de la République Bassirou Diomaye Faye